Salam guys, salam chers abonnés. Gars yi ñu ngi leen bëggee di leen ziar di leen dalalaat seen vidéo bees bi tey te nag gars yi dañu leen indiloon benn vidéo bu spécial comme ni nga ko yàgg di defee gars yi à chaque fois ñu leen di dugal ay tuto yu am solo si wàllu 1xBet ak ay paris sportifs yoo xamante dina leen permettre ngeen gagné xaalis bu bari si 1xBet surtout tey bi nga leen indil nii tey gars yi parce que bii dafa spécial trop bii mën naa leen mosoo leen ko gis fenn fii rek ngeen ko gisee mooy li ma leen yàgg wax fii la lépp di xewee gars yi donc fekkee abonné ko chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te bu leen fàtte di like gars yi mën ngeen activer cloche de notification nga xam ne à chaque fois suñu dugalee vidéo yaay bokk si ñi koy njëkk a seetaan te loolu am na solo ça veut dire que yaay njëkk utiliser astuce yi ñu def gars yi sans plus tarder tey da nga leen indiloon benn vidéo boo xamante ne dama leen bàyyi ngeen xoolal seen bopp li ma leen préparé gars yi suivre leen lii bu baax la ma leen indi sama beneen portable laa def capture d'écran bi parce que boobu mënu ma see def vidéo YouTube gars yi gis ngeen ni sama compte boobu noonu 1xBet xoolal lu ma jox xool suivre leen bu baax gars yi remboursement la ma 1xBet jox suivre leen ma expliquer leen lii bonus d'un montant de 190 000 francs pour les 100 dernières paris xam ngeen lii mosoo leen ko gis fenn lii mooy remboursement le 21 bii la ma xBet defal remboursement xBet daf ma remboursé 190 000 francs maanaam xBet dama remboursé 190 000 francs maanaam si samay perte samay 100 dernières paris xBet remboursé na ma si 190 000 francs gars yi xam ngeen ne loolu mosoo leen ko gis compte remboursement mosoo leen ko gis compte boo xamante ne xBet da lay remboursé 30% si say perte chaque 2 mois wala 3 mois gars yi soo xoolee samay 100 derniers paris xBet remboursé ma 190 000 francs xam nga loolu gars yi am na solo trop gars yi on se dit la vérité lii mosoo leen ko gis fenn xBet di leen remboursé tey secret boobu laa leen wan nan ngay def ba am compte remboursement ak authentique bi gars yi parce que gars yi bëri ñu ngi si tax xamuñu ko secret bi du ngi leen ko jox man maa leen jox secret bi tey gars yi ngeen mën di xBet di leen remboursé seen xaalis yi saay chaque 2 mois xBet da lay remboursé 30% si say perte gars yi donc loolu bénéfice bu bëri la donc tey loolu moo nekkoon vidéo bi mag wan leen nan ngay def ba xBet di la remboursé chaque 2 mois 30% si say perte soo gisee man bonus bii mosoo leen ko gis fenn de 190 000 francs pour les 100 dernières paris mooy dama remboursé 190 000 francs si may 100 dernières paris gars yi donc lii mosoo leen ko gis seen secret bu baax la boo xamante tey moom laa leen expliqué de A à Z donc suivre vidéo ba mu jeex tàkk gars yi ma expliqué leen lépp parce que lépp lu ma yor man yéen laa koy jox gratuitement on est ensemble man ma gagné mooy yéen ngeen gagné gars yi yéen ngeen gagné mooy man ma gagné gars yi la team donc gars yi benn parenthèse tamit maa ngi profité di leen souhaiter di ko anticiper di leen souhaiter bonne et heureuse année 2024 gars yi incha allah ñu ngi ciy dugg bientôt yàggatul dara yàlla nañ ko fekkee jàmm donc di leen souhaiter santé lépp gars yi ñu am xaalis bi bari comme gars yi jàpp naar bi yaa ma gën a xam affaire yi neex donc lépp yéen la su xooxee année bi metti woon na parce que à chaque fois ñu ngi dugal vidéo ngeen di jël seen temps di suivre jël seen connexion di suivre di liker di abonner donc franchement ñun amuñu seen fay donc loolu moom c'est la moindre des choses mooy ñuy remercier leen sant leen bu baax ci gestes yi ngeen di def ak suivre yi ngeen ñuy suivre donc loolu la woon ma defal leen benn parenthèse boobu noonu gars yi di leen wax big love les gars big love franchement sans yéen bon voilà quoi yaa ma gën a xam tey li yëpp du am quoi donc gars yi yéen a ñuy gën a motiver à ce que ñu leen di jox ay tuto ak ay affaire quoi donc abonné leen te dama leen ñaan gars yi vidéo bi musuma am 2000 like gars yi dama leen di ñaan képp ku seetaan vidéo bi soo ñëwee ba fii nii balaa ma yëgal di leen jox secret bi lépp ngir yàlla bësal leen ma like bi gars yi dama bëgg képp ku seetaan vidéo bi du la wàññi dara nga bës like même pas 2 secondes gars yi du la mat dara gis nga bës touche bële bi rek gars yi ensemble nañ ko defandoo 1 2 3 gars yi ñu bës du leen wàññi dara franchement dinañuy gën a motiver à ce que ñi gën a dugal ay secret si 1xBet ngeen gën a mën a comprendre gars yi tey damay ñëw nag yeggali ci remboursement bi 30% yi nga xam ne 1xBet di la koy remboursé chaque 2 mois gars yi si say perte donc compte remboursement boobu laa leen wan nag nga xëy def ba créer ko gars yi suivre leen de A à Z parce que ñu bëri mosuñu koo gis doo leen si soxla leen rek xool leen changement bu spécial la xool leen bu baax da ngeen di ñëw fii menu pour ñi nga xamul menu moo nekk nii si suuf soo leen ñëwee menu ngeen bës fii nii paramètre ngeen bës foofu soo leen bësee paramètre ngeen bës si bopp nit boobu noonu quoi si kaw si profil bi soo bësee si profil bi gars yi soo leen ñëwee ba fii gis ngeen nag compte remboursement pour nga am ko ce que tu vas faire en premier lieu mooy avant nga dugg si 1xBet gis na vidéo bi da nga koy télécharger nga denc ko maanaam da ngay nga jënd benn puce free wala expresso bu 1000 francs maanaam puce boo xam ne doyoo ko dara mais da nga koy jënd bu 1000 francs rek bu 1000 francs ngay jënd comme genre investissement 1000 francs la doo ko la koy jaral parce que gis nga ñun investissement bi nekk 1000 francs am 190 000 francs donc jar na ko gars yi xBet di la rembourser sa xaalis jar na ko xam nga li ma la donc da ngay jënd sa benn puce bu 1000 francs suivre leen bu baax li ma leen wax
puce boobu doo leen ko utiliser doo leen ci def dara doo leen ci defee dépôt da ngeen koy jënd noonu rek ma wan leen nan ngay def ba continuer ak seen puce yi ngeen di utiliser déjà gis ngeen ne man sama puce bii laay defee dépôt Wave ak lépp te xam ngeen ne si moo nekk ci portable bi donc bëgguma koo changer te fekkee comme iPhone laa yor yéen sama beneen portable bi du ma mën di changer deux puces ci benn portable te du ma mën a démonter puce ak yooyu noonu day yéex léegi xam nga compte bi seen compte am na benn numéro déjà seen numéro bu ci nekk nii xam nga noo leen di def da ngeen di jënd benn puce Expresso wala Free suivre leen bu baax li ma ne da ngeen di jënd benn puce Expresso wala Free soo leen jëndee puce ba pare ngeen ñëw dugg menu ngeen dugg paramètre soo leen duggee paramètre ngeen bës ci profil personnel mooy ci nit bi ci kaw soo leen ñëwee fii ngeen bës ci numéro bi gis ngeen numéro fii léegi da ngeen di changer numéro bi numéro bii nii maanaam da nga koy jël ñu libéré ko espace pour mën a permettre ñi créer compte remboursement bi nga xam ne après soo leen def dépôt doo leen sonn même puce yi ngeen yor seen portable moom ngeen utiliser comme dépôt léegi gis ngeen puce bi ngeen jënd bu bees bi wala ngeen ñëw fii ngeen bind bës modifier soo leen bësee modifier gars yi xool leen bu baax lu ma leen wax léegi ngeen di bind fii numéro Free bi ngeen jënd wala Expresso bi ngeen jënd gars yi wala numéro Free wala Expresso bi ngeen di jënd ngeen di dugal fii comme genre investissement la man sama numéro bi ma jënd xaaral ma bind ko fii gis ngeen man numéro bi laa jënd léegi numéro bi fu mu lay dugal fii te damay bës envoyer le code xoola ma bës envoyer le code soo leen bësee numéro bi da ngay bës envoyer le code si suuf fii nii gars yi numéro bees bi ngay bind fii nii nga bës envoyer le code léegi xoola indil na ma code léegi soo xoolee code bi lii B majuscule la B majuscule R I su ma juumul wala 1 baa ñu def 1 quoi 1 18 maanaam 8 NM ñu ko suivant ñu xool gars yi suivre leen bu baax gars yi suivre leen bu baax li mettiwul quoi moo wan leen da ngay def ba créer compte bi remboursement bi te A à Z lii mooy première étape bi deuxième étape bi moo ci des après mu jeex mettiwul xaar leen nag gars yi gis ngeen xool leen léegi ñu ne ma SMS bi envoyé nañ ko sama numéro bi ma yoroon sama numéro bi njëkk bi soo xoolee SMS bi wàcc na gars yi xaaral ma jël code bi ma dugal ko. gars yi soo xoolee SMS bi ma jot mooy mu ngi nii 78 403 léegi ma confirmé léegi gars yi xool leen su ma confirmé ñu ne ma un SMS nga puce bu bees bi nga jënd maanaam da nga koy dugal ci benn numéro ci benn portable simple wala dara quoi léegi xoolal foofu tamit da nga la fay envoyé benn SMS léegi nga jël SMS boobu noonu xaaral ma xool ko ci beneen portable bi. SMS bi ñu ne 27 936 lii mooy première étape bi gars yi suivre leen bu baax ngeen activé léegi gis ngeen activé naa numéro bu bees bi gis ngeen numéro bu bees bi ma jënd 66 bi ma jënd moo nekk léegi fii nii xool leen bu baax moo nekk fii nii ci compte bi léegi sama numéro 78 bi ma nekkoon ci compte bi nga xam ne moo nekk ci portable moom laay defee dépôt Wave ak Orange Money léegi libre na amatul dara léegi soo leen paree gars yi soo leen defee première étape bi nii mooy nga jënd benn puce soo jëndee benn puce nga ñëw paramètre soo ñëwee paramètre nga dem profil personnel nga ba changer le numéro nga dugal numéro bu bees bi nga jënd Free bi wala Expresso bi doo ko utiliser da nga koy brancher ci benn portable rek récupérer code bi soo xasee ba jël rek jeex na pare nga ci mën nga jëlaat puce bi nga sànni soxlatoo ko gars yi léegi soo paree ci loolu ba pare nga changer compte numéro bi ngay changer numéro compte bi seen numéro compte yi ngeen yor déjà nii ngeen di changer soo leen ko changer ak numéro Free bi ngeen yor wala Expresso bu bees bi ngeen jënd ba pare ngeen génn gars yi xooleen bi pare ngeen wàcc ba ci suufa ngeen bës sa déconnecté soo leen bësee seen déconnecté xool xam leen fan la déconnecté bi nekk da ngeen ñëwaat fii ci kanam soo leen ñëwee ngeen bësaat menu gars yi suivre leen bu baax moo leen compte remboursement bi xaw na gudd tuuti mais naqarewul comprendre xool leen ngeen ñëw fii nii paramètre encore gars yi soo leen bësee paramètre ngeen wàcc tey ba ci suuf déconnecté ngi nii sa déconnecté du compte bi ngi nii léegi ngeen déconnecté ci compte bi gars yi ça veut dire que les gars yi sa déconnecté sans enregistrer léegi maanaam compte boobu bii nii ngay déconnecté nii pare nga ci dootoo ci utiliser ti maanaam da ngay jël compte bi nii pare nga ci dootoo ci duggati mukk léegi seen numéro yi ngeen yoroon libre na xam nga wane ci bet soo ñëwee bëgg a créer beneen compte danaan la numéro bi déjà am na benn utilisateur boo ko utiliser léegi nag numéro yi ngeen yor seen portable compte bi léegi amatul benn compte bu ko utiliser parce que changé nañ compte bi ak benn numéro boo xamante ne utiliser wuñu ko xaw ma nag xam nga comprendre ngeen fi may waxee bu baax maanaam dañoo changé compte bi numéro bi jël numéro bi nga xamante ne moom la ñu soxla pour créer ci compte bi nga xamante ne mooy compte remboursement bi nga xam ne dina yombalal suñuy dépôt ak suñuy Wave sans problème ndax yéen a xam fu may waxee gars yi gis na météo léegi ñu continuer gars yi su ñëwee ba étape bi fii nag nañuy créer compte remboursement bi
li ma doon def étape boobu yëpp c'était juste pour récupérer leen seen numéro bi nga xamante ni moom ngeen di utiliser pour dépôt Wave nga xam ne di ngeen ko mën a utiliser ci compte bi nga xamante ne mooy compte remboursement bi. léegi gars yi da ngeen di ñëw inscription soo leen bësee inscription ngeen jël par téléphone ma wal leen nan ngay créer compte remboursement. gars yi gis nga soo leen bësee inscription ba pare ngeen bës inscription par téléphone gars yi soo leen bësee inscription par téléphone ngeen bës. léegi si kaw a kaw seen numéro yi ngeen yor seen portable ngeen doon defee ni dépôt Wave si seen ancien compte yi léegi moom ngeen dugal si compte bi day ñëw bi parce que changé ngeen numéro bi libéré ngeen ko si compte bee ne déjà léegi gars yi xoolal numéro bi ngeen daan defee Wave moom ngeen ñëw dugal fii si kaw wala fii nii numéro bi ngeen daan utiliser seen ancien compte moom ngeen dugal fii de man sama numéro lay dugal bi ma daan utiliser seen ancien compte xoolal numéro bi moom laa dugal fii léegi gars yi léegi soo ñëwee 4e case gars yi nga dugal code promo bi lay permettre nga am remboursement bi mooy 4e case fii nii code promo bi mooy NH en majuscule 221 gars yi xool leen waxuma leen NH bu ndaw de gars yi waxuma leen NH bii de NH en majuscule 221 gars yi soo xoolee lii mooy code promo pour remboursement bi soo paree nga coché 3 cases yi gars yi bu leen mootu leen juum si code promo bi gars yi ngeen coché 3 cases yi soo leen coché 3 cases yi ba pare maanaam nii gis ngeen code promo remboursement bi moo nekk NH en majuscule 221 soo paree nga valider case bi bu verte bi nii gis nga nii soo ko defee di nga créer sa compte authentique remboursement 1xBet di ngeen gisal seen bopp ngeen di jékki-jékki 1xBet notifié leen ne remboursement leen 200000 1xBet ne remboursement leen 300000 si li ngeen jot a perdre donc loolu bénéfice la gars yi bu leen ko négliger pour ñi nga xamante ne lii day gudd si ñoom 1xBet bi day gudd si ñoom gis ne lien vidéo bi si suufu vidéo bi soo bësee plus am na beneen lien bu fay nekk boobu mooy vidéo création compte authentique Melbet remboursement boobu application bu bees la Melbet bi donc mën nga créer compte 1xBet bi nii ba pare soo paree tamit mën nga dem utiliser compte Melbet bi su la neexee mais bu fekkee 1xBet bi day métti si yow bësal lien bi si suuf nga dem xool inscription Melbet bi tam am na solo trop vidéo bi naa ko def fii si kaw naa ko def tamit si lien bi gars yi mën ngeen bës vidéo bi nii affiché si kaw nii su fekkee vidéo bi gisoo leen ko mën ngeen dem si lien bi ngeen bës plus soo leen bësee plus description bi soo bësee plus di nga fa fekk beneen lien boobu soo ko bësee da lay yóbbu si directement vidéo bi nga xamante ne mooy création authentique compte authentique Melbet wan la nan ngay def ba am application Melbet sans problème moo ngi si bet ñoo niroo gars yi mais de préférence utiliser leen 1xBet su leen neexee comme Melbet gars yi yéenay xool ñaari yooyu ban moo leen si gënal ngeen defee ko comme ni nga ko defee ñaari vidéo bi mooy remboursement 1xBet beneen vidéo bi mooy remboursement Melbet gars yi donc code promo remboursement bi mi ngi nii NH en majuscule 221 mën ngeen ko utiliser fépp gars yi donc gars yi tey li moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen like vidéo bi ngeen partagel ma ko max de partage les gars yaa ma gën a xam ñu préparer leen yeneen vidéo yi gën a am solo gars yi yéen a ma gën a xam donc lii kese la méttiwul da ngay jënd beneen puce changer libérer sa compte benn puce bu fa nekk soo jëlee puce boobu nga libéré nga ñëw créer ci compte bu bees en utilisant le code promo de remboursement NH en majuscule 221 gars yi on se donne rendez-vous à bientôt inchallah bu leen fàtte partager vidéo bi ngeen waxal ñu ko gars yi ñëpp jot ci yaa ma gën a xam Android naar bi gars yi pour ñëpp mën a bénéficier ci remboursement bi gars yi la tim donc jël leen seen temps ngeen seetaan vidéo Melbet bi tamit am na solo trop pour ñi nga xamante ne wane ci bet bi duñ ko mën a defar quoi donc bës leen ci Melbet bi lien bi ci suuf nii soo leen bësee plus am na benn lien boo leen fi fekk di ngeen seetaan vidéo Melbet bi boobu tamit di ngeen mën a comprendre bu baax les gars